xasida gu jëm ci demuk sëriñ bi ak màggalu asriina muharram. alhamdulillahi salaam lay tàmbaleeti fil kalaam musalliyan alal imaam yoneen ba jiite sang ya. alhamdulillahi salaam lay tàmbaleeti fil kalaam musalliyan alal imaam yoneen ba jiite sang ya. ma del si woo muriidi daam waa ju ko dégg ne manaam nan wuy si Mustafa lu maam njiitul muriidi Bamba. bis bam jëlee Ahmadu daam indi ko Tuuba mu ne kaam ba tax muriidi ñëw diraam màggal ko war na bokk ya. taarixu bi nay gëtëm cawam sasin lali xëtëm di fuglu Mustafa ak jëfam feesal na yaari fegg ma wax la lëf calam yaxal feesal jaloore yam saxal lisaanuha lani waxal ma wax lu fukk nopp ya. cawam sasin la Bamba dem bawam tasin atum renam téeméer ya bi feesi ndam yéeg na ca sangu xarnu ya. cawam sesin la Bamba dem bawam tasin atum renam téeméer ya bi feesi ndam yéeg na ca sangu xarnu ya. ku samp mbir di ko lawal téeméer ya ta daanuwul bakk la war na say géwël yelloo nga mboolem bakk ya. Cheikh Moustapha Mbacké yelloo nga mboolem Mbacké. Tuuba ngi raw na capital jumaam ju mag ji yaa ko yaal andil ko raay bi am di daal gàddu nga ngën ji raaya ya. saytu nga yoon wi bam taxaw nga xal ngir mi ñépp xaw wooteel ko ñépp wàbb ñëw jaaraama nga lamb ja. Cheikh Moustapha Mbacké jaaraama nga lamb ya. màggal gi indi na arab ak asiya ki ñooñ Europe wallahi kenn du la xarab ëllëg fagaayi yàlla ya. bis bi la yàllay dimbale bis bi la yàllay jéggale bis la bu yàllay séddale ay may ca gaayu fekke. bis bi lee jar na war ci gaal di joow ba tabbi Sénégal. Maleek Guinée ki Portugal ñëw nañ ne gaayi Gambie. bis bi lee jar na war ci gaal di joow ba tabbi Sénégal. Maleek Guinée ki Portugal ñëw nañ ne gaayi Gambie. bis bi lee jar na war janaaw mbaa roppalaan yu dëkke naaw ngir man di teela wuy si gaaw fëx leen te jàjj sa leeb. jar nay fandaan dox ci naaj bëreer te man di ngeen di laaj bu dikkatee na ngeen ko waaj moo gitti bis yu mag ya. am dee ko woote nel bëreet ñaar fukki fan ci tamxarit mbokk ki jaambur ak xarit bu kenn geesu ngante. Cheikh Moustapha du woote neen bul wuute lii du neenu neen tëlëm cëlëm du ngeen ko seen fàddu na wuggi baadaya. xam-xam ba raw na seeni daa xàmmee na sunna toog bi daa kàngam bu rëy la moonu daa hubbee masal yu lënt ya. ak yeewu jot na yeewu leen ngëmmentu wey na gimmi leen. bu leen tan xam lu wuy si leen roy leen ca gaayu yegg ya. amoon na gaayu yàlla yeeb ba tax na bis bi fum xayeem ñu wuy si lëf du leen te ca yàlla gaayu yewu ya. amoon na gaayu réer réer ba bis bi mës la tax ñu buur neenal ko
doy na ñàkk muur laaw la ma gaayu réere jaaraama mbër ma ko taran xarnu bi mat na sëkk ren wallahi am di yaa di ron yaa gétti peer yu gudd ya sab sampu mës la dang daay sambaar mi aw jënam du naay giññaani yaaru yug wilaayi rango nga pal yu tedd ya Cheikh Moustapha Mbacké rango nga pal yu tedd ya yaanu jamal jaw fal fara te yaanu tàggaleek miraam yaa tax ba nuy solit dara fab kaa la teg ca wagg ya Cheikh Moustapha Mbacké yaanu jamal jaw fal fara te yaanu tàggaleek miraam yaa tax ba nuy solit dara fab kaa la teg ca wagg ya géejum ngërëm ga yaa ko xuus yaanu duyal bagaan yu fees te ay borom daarul xuddoos dundal nga mboolem njënd ya géeju ngërëm ga yaa ko xuus yaanu duyal bagaan yu fees te ay borom daarul xuddoos dundal nga mboolem njënd ya saw ŋàññ rot na yaa di mbër yaa namp yaari weeni ngor sey ndëggu sax na yaa ko dar ca peyi buur yu faddu ya sa baay ba yaa ko tarbiyal njaboot gi yaa ko terxiyaal wooteem bu rëy bi yaa ko yaal siggil nga mboolem bokk ya Cheikh Moustapha Mbacké siggil nga mboolem bokk ya jikko yeneen ba ngay daloo koddam sa baay ba ngay solo jaaraama njool amintaloo siggil nga ndaama kokki ya bambaala rang mayu teey waajal la jox la ab liggéey yaa gàdduraayow néegi seey wamman nga doomi ceddo ya yaa gàdduraayow néegi seey wamman nga doomi ceddo ya sa baay ba am na lëm bëggoon wam se si yow la fi tegoon cax la ca buntu bam gegoon yaa dégg cax yu nëbbu ya Cheikh Moustapha Mbacké mat na xalifa mat na doom yilif na ñépp ngir jikkoom mbër yépp xam na ñuk cëroom moo mën a jiite dann ya Cheikh Moustapha Mbacké moo mën a jiite dann ya Jurbel la Bamba laxasoo mbër yépp dal di jaxasoo keroog la Moustapha fasoo mottali mbooleem dénk ya Jurbel la Bamba laxasoo mbër yépp dal di jaxasoo keroog la Moustapha fasoo mottali mbooleem dénk ya wam sesi tax na ñépp weet demam gi tax na ñépp tiit burul ko nag ki ko fi wut kon yol mi dem ca géej ya borom Tuuba wam sa si tax na ñépp weet sa dem gi tax na ñépp tiit burul ko nag ki ko fi wut kon yol mi dem ca géej ya déglul ma wax la ak demam ak mag ña teewe ay mbiram waajal ko def ko ca këram keroog te faatuñ waxtu ya déglul ma wax la ak demam ak mag ña teewe ay mbiram waajal ko def ko ca këram keroog te faatuñ waxtu ya guddik àllarba lañ ko fat ñaar fukki fan ciw tam xarit wam sesi tabbi nañ nawet murid ya xuus ca deq ya la xew keroog fa Njurbala tax nanu fàtte Karbala ngir kanu daa karal bala fàdduna tàggook soppe ya la xew keroog fa Njurbala tax nanu fàtte Karbala ngir kanu daa karal bala fàdduna tàggook soppe ya yaari Muhammad doom ya woon xejjam ya ñoo ko waajaloon addaga nii ma ñépp miin tàndaxi raw na gàdd ya si xari jang ma sant Jóob moo leen ñetteel Bamba ko soob yitteem dërëy na
mës la diib ci yàlla gaayu sàmm ya uqal bukaa'u maa ngi jooy uqal bukaa'u maa ngi jooy uqal bukaa'u maa ngi jooy boobee ba tey ba faf ñooy demam gi tax na ruuy gooy fuñ dee tiraasi xont ñu dal di gaare Abdalaay ca kër ga teg ca joojawaay keroog la am di wuutu baay te moo yabal way gunge Bamba ko wóolu cib jataay dénku ko naa ko rikwaay bis booba Tuubaa la lu haay bumte ma dem ca njëndi Cheikh Moussa Mbacké bis booba Tuubaa la lu haay bumte ma dem ca njëndi yen ko fa yen bu rëy te diis looloo waral bis bam ne diis Cheikh Moussa dikk ne soos muñ ba defal ko dénk ya la daam ajoon ci ak ñëwam Tuubaa mëneesu koo xalam am di defal ko ak bëggam màggal gi loolaa yi la keroog la Moustapha yabal juróomu góor ñu dal ko jël ci aw defiin wu xel dajul dem nañ lu jiitu yëngu ya sëriñ Basiiru mooy imaam njool soxna Faati Madu maam moom lañ yabal mu andi daam daa marje xet ca àll ya sëriñ Basiiru mooy imaam njool soxna Faati Madu maam moom lañ yabal mu andi daam daa marje xet ca àll ya ànd ak Muhammadul Amin attandex yi cey woowoyoon sëriñ Maxtaar Silaan ca woon Cheikh Xari Jang caan buntu ba maam Cheikh Ibra Faal yattoon ca sawu kër ga daal fa lañu jaar ma ne ko faal yaa yàgg dégg junj buntu ba maam Cheikh Ibra Faal yattoon ca sawu kër ga daal fa lañu jaar ma ne ko faal yaa yàgg dégg junj watab sëriñ Balla Bariir du siise jiitu dib sefeer dalaay baat ak ñawoon ca biir raw nañ te taaluñ lamp ya bileb sefeer yëgul tinul murid yi ñoo ko naxasal muy fas ne ay bagaas la jël xanaa bagaas yi yàlla ya bileb sefeer yëgul tinul murid yi ñoo ko naxasal muy fas ne ay bagaas la jël xanaa bagaas yi yàlla ya Cheikh Moustapha yónnee fa ndaam ak Ceerno ak Gédé Imaam ne leen na ñépp seeru daam mag ñépp ñal gu guddi ya Cheikh Abdullahi Joob taxaw Cheikh Maamuram Jaxate ñëw ñu àndandoog Cheikh Ibra Ndaw gas kër gu mel ne laxdu ya Cheikh Mbacké Buso jóg taxaw jullee ko sappee selaw te feeñaluñ fa jafi ndaw rëtuñ ba sanku sunna ya bam sëlmalee la dal di buur wàcc ca pax ma mel ni weer Cheikh Mat Lamin Gey dem ca biir Cheikh moo dundumbe sang ya yaari Muhammad doom ya jël jëmmam ja jox leen ko ñu jël jébbal ko yàlla mi dogal keroog la tàggoog coono ya borom Tuuba keroog la tàggoog coono ya yaari Muhammad doom ya jël jëmmam ja jox leen ko ñu jël jébbal ko yàlla mi dogal keroog la tàggoog coono ya borom Tuuba keroog la tàggoog coono ya Cheikh Moodu Ndumbe waayi Saam moo mujj génn pax manaam moo mujj laal yaramu daam jëwriñ la woor na donga Cheikh Moodu Ndumbe waayi Saam moo mujj génn pax manaam moo mujj laal yaramu daam jëwriñ la woor na donga sëriñ bi am na ak bëggam def na ci xol yi gépp gëm dem na ba del si cib dëkkam desul ca àlli ko nga
inna lillahi yoon yoon inna lillahi yoon yoon inna lillahi yoon yoon inna ilayhi raaji'uun bisab keroog ña fekke woon wiisoon nañoo malayka inna lillahi yoon yoon inna ilayhi raaji'uun bisab keroog ña fekke woon wiisoon nañoo malayka maam Cerno teew na booba bis mësula am ci seeni bis demam ga raw na mépp mbas yëngal na ruu yi xej ya alxaaji Fallu ngeen ji doom ñëw na te andi wul sagoom bisab keroog mbër yëppalum la xew xajul ca bopp ya alxaaji Fallu ngeen ji doom ñëw na te andi wul sagoom bisab keroog mbër yëppalum la xew xajul ca bopp ya Cheikh Abdoulou Bawo Fandaam murit bu saadiq la Fandaam Cheikh Yeddu Jaañ Cheikh Moodu Laam Cheikh Assu Juuf ca sappe Sëriñ Mamar Mbay Siise Jaas Cheikh Moodu Mbay Caloom ne Jaas Sëriñ ma joobum tobbi baas yéemal murit yu dëggu ya Cheikh Baara Silla Baara Faal feggoog murit ya Ceerno Faal Muhammadun Saadix Ba Faal ca Yàlla gaayi Bamba ya sëñ Saadix ak Sëriñ Abbaas mbu soobe ooya ñëw di raas tee mani way mani baas Ahmadu jooy leel donga ya tee mani way mani baas Ahmadu jooy leel donga ya xanaa ña noon Seyxul Xadiim Jurbel la des ñoo gën a juum firnde ngi nii te duñ ko miim kuy wax na indi firnde bis bii la am di woote woon te àndu koog ña fi newoon cesam sesin la ko sosoon moo gétti bis yu mag ya màggal gi moonu ko digal dinu ci waar aka digal ngir bëggunoo fegal mbugal bu leen di fàtte digle defiin wa jar nay fàttale ci alxuraan laay tàmbale bul fàtte nam ko toftale booleeg durus xasiida sëriñ Masamba Aysa Jeey lay jiiteloo bileb liggéey bàcc gomaay ba mës la géey mooy jekki jiite jukki ya ñeenti kaamilam la saam ca biir barab ba nee manaam koñ bu ne aw nit ne fa kaam eskay ca njàngum ndonga ya ñu tas fukkam topp yaar jukki ko jox ko ay xiyaar ñu sax ca mihraab ba di xaar rus ba dégg nodd ya ñu dellu tas fukk ak yaar jukki ko séddaley kibaar ca biir jumaa ja foofa jaar gis leen ca fenki kene ya ca biir jumaa ja foofa jaar gis leen ca fenkuy kene ya yeneen ti koñ ya foofaaw teg nañ fa gaayu fa taxaw guddeem nga kenn du ca nelaw foo tollu dégg kàddu ya Jazbul Xuluub muxaddimaat mawaahiboo ki miimiyaat ñu jox ko gaayi neexi baat ñuy géew di jàng tagg ya Daarul Xuddus fanaane riir zikrook salaatu kenn du ruur ñeley fanaane joxe reer njàng ma ànd ak bernde yeley kuréel ñu ngay durus yeley kuréel yori kurus xam ngeen ne am di lii mu sos xaw na ca xalli sunna ya bu ñu xëy di ko ziyaar mu nuy digal te dinu waar fàttali yoon wa Bamba jaar ba jiite gaa yi Yàlla ya bu ñu xëy di ko ziyaar mu nuy digal te dinu waar fàttali yoon wa Bamba jaar ba jiitu gaa yi Yàlla ya Cheikh Moustapha Mbacké te nee na waaju fi fanaan seet nga ci bàkkaar ak i daan
te nee na loola moo ko ñaan bam am ca ñaan yu nangu ya te nee na waaju fi fanaan seen nga ci bàkkaar ak i daan te loolu nee na moo ko ñaan bam am ca ñaan yu nangu ya te nee na waaju ñàkk paas ba mën la ñëw Tuuba di taas na jaay mbubbam ma wut ca paas ndemam na ñaari wubbu ya te nee na waaju ngant tax ba mën la ñëw Tuuba na dox xaw yoonu Tuuba ba marax mu toog dundal fa guddi ya ku ngab addiyaam di ñëw gis am kemam mu mën la ñëw na ko jox ñu ànd ñëw saa soxla moo di jëmm ya nee na ña doon gunge si daam min jundi am leeki ni seem at mu ne ñéppay ñëw ne kaam màggal si ànd ak donga ya te daana digle ñuy bale dëkkam bi buub ko dajale ngir bis bi yàlla day bale bakkaari gaayi taqe réewi Europe yi wuy si leen réewi Araab yi wuy si leen danay Xaadim woone leen bu leen tan xam lu woote réewi Europe yi wuy si leen réewi Arab yi wuy si leen Cheikh Moustapha waat na leen bu leen tan xam lu woote bu leen gëlëm ba ñàkk muur bu leen nelaw ba fandereer bu leen di tëx tëx lu bëreer njàccaar du mel ne gumba bu leen gëlëm ba ñàkk muur bu leen nelaw ba fandereer bu leen di tëx tëx lu bëreer njàccaar du mel ne gumba faral taxaw Ahmadu Baas cofeel gi rekk moo la daas te xam ne doo wayakataas ba jot fukkeeli mata ya Cheikh Moustapha di Mbambulaan duuse mi ëpp nay bagaan moo tax ma jug di ko dagaan pale ca waggi xëj ya Cheikh Moustapha di Mbambulaan duuse mi ëpp nay bagaan moo tax ma jug di ko dagaan pale ca waggi xëj ya Ahmadullah fil xitaam laay mottale samay kalaam musalliyan alal imaam Taha di njiitul sang ya Ahmadullah fil xitaam laay mottale samay kalaam musalliyan alal imaam Taha di njiitul sang ya subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin barke Borom Tuuba.